dañ ko daan tëggal ay ndaanaan ñi ñi may xaalis ñi may xaalis ba benn amatuñu xaalis ñi jam seen bopp. corde yi doon na def loolu ci waaw. maa ngi tudd Ali Boulo Santo Sissoko tëggkatu kora la je suis un joueur de kora donc traditionnel. waaw luy composé kora daal ñun luñ ci jot a xam maanaam mooy leket ak der ak bant ak ay caas ak weñ yooyu ñooy composé kora mais bu njëkk ba caas yi nekkul woon caas ay der la woon léegi nag kora dem na ba nga xam ne moderne la léegi am na yenn yu clé yi ñuy def ak kii mais bi mooy woon cosaan liy composé daal mooy leket der bant bi bant kéno lay nekk wen ça se trouve ici en Afrique mooy bant bii rek gis nga kenn verni wu ko bu yàggee day mel ni lu ñu verni moom mooy bantu kora der bi bu njëkk ba woon deri antilope la woon mais léegi deru kii rek lañ koy defee deru nag moom lañ koy fooree traité ko foor ko te si foor bi tamit ça dépend si kora yi rek léegi kora ñu bari mën nañ foor mais dafay xam kora dafa yéeme ñun luñ si mën a wax rek maanaam même boo koy foor dafa am yu muy àndal bu dee kora bu ngay jaay la mën nga kii mais bu dee kora boo xamante ne danga koy tëgg suñu maam yi ak sam papa nu mu ko jàngalee yeneen façon la woon dafa doon am ay cérémonie maanaam buñ jëndee leket beeg lépp lu si am di ko xattal quoi pour bu ëllëgee mu mën a joxe dimension bu ñu koy defee daal. alhamdulillahi abdal kasiran alhamdulillahi ala kulli haal. ndax dafa am benn groupe boo xamante ni ñoom rek ñoo war a jouer kora wala loolu bu njëkk la kon. waaw groupe xam nga ñëpp mën nañ jouer kora mais nag dafa am benn lignée boo xamante ne si foofu la sokkee ko mooy la famille Sissoko mooy famille boobu laa sokkee ko moom voilà direct laa foofu mais comme que affaire géwël la donc ñëpp ñu ñëw jàng si yeneen famille yi Kuyaateeg yooyu ñoom dañu ñëw jàng si Jeebaate dañu ñëw jàng si Sissoko mais ñoom ay exemple les premiers griots c'était les Kuyaaté comprendre moo devenu ici moo ñëw nekk fii Sénégal mbay mooy ñooy premier griot yoo xamante ne temps Sunjata foofu lañ génnee waaye affaire kora moom Sissoko yi ñoo ko moom. waaw liggéey bi metti na liggéey bi c'est vraiment méditation xam nga liggéey kora wax naa léegi ku ne mën na liggéey kora du kora yu ngay gis nii comprendre nga
liggéey bi nag dafa laajte benn méditation benn concentration boo xamante ne foofu la âme bi sa âme bi si boppam yaa ko koy jox pour kora bi lu mu war a mën a nekk bu ëllëgee boo koy tëgg loo ko soxla yow si sa mental lay nekk bu dee da ngay defar kora bi comme boo ñu fekk ñuy tëgg defar nii mental bi ñun ñu ne pour jaay la pour jaay lay nekk comprendre nga pour jaay lay nekk mais bu dee pour tëgg la loolu lu ngay lu ko gars yi di waxee lu ngay lig si xaaral lu ngay xalaat di ko jànneer naka la mën a mel pour kora boobu man la wuyu parce que kora bi dafa mystique 21 cordes la am te 21 cordes c'est des chiffres yoo xam ne chiffre mystique te boo koy def il faut nga sell booy jouer kora boo koy jàng di ko jouer il faut nga sell da ngay julli bañ a tooñ def lépp bañ a def yenn yi parce que boo ko xoolee nii sax allahu la lay jox waaw jëmmu kora bi waaw lii àlluwa la te lii nga koy tëggee soo koy tëgg tamit lii la kon xam nga lii moom gis nga mu ngi nii xam nga ñëpp xam nañ lii kon dafa am ay mbuut yu nekk si biir àndul ak yenn gars yi koy tëgg nii baax na quoi mais dafa ànd ak benn spirituel boo xamante ne foo nga nekk foofu donc boo koy defar esprit boobu ngay demee bu dee da nga koy defar nag pour esprit jaay rek la lay jox du kora bi soo koy tëgg sax du ku ko xamul day ne neex na waaye ku ko xam dëggantaan du dugg sa biir yax bi parce que dañ ko daan tëggal ay ndaanaan ñi may xaalis ñi may xaalis ba benn amatuñu xaalis ñi jam seen bopp. d'accord corde yi doon na def loolu ci waaw def na loolu même tey yow su ma ko tëggalee tranquillement avec sans bruit yow da ngay yëg dara xam nga yëgoon nga dara bu ma laalee tout de suite da nga xoolaat noonu waaw lu la ko yëglu affaire boobu noonu la ñun noo koy yëgee nag noonu laa koy yëgee moo waral kii wala ñii ay élèves lañ dañuy jóge ay dëkk ñëw pour sàkku si xam-xam boobu jaar na Mali ci tëggkatu kora yu mag yi ñii ñëpp jaar nañ foofu am naa ñeneen ñuy ñëw. mooy li ma doon revenir rek ba tey Sénégal dañuy jouer kora Mali dañuy jouer kora je pense que dañuy jouer kora ndax tey ci pays yooyu rek la yam ci Afrique wala am na yeneen pays waaw Afrique de l'Ouest la. Afrique de l'Ouest waaw mais fii la jóge Mali moomul kora Guinée moomul kora fii la jóge fii ñi ngi naan Gambie mais man ma ne du Gambie parce que bu njëkk ba amul Gambie Guinée Bissau bii la Guinée Bissau fait partie de la Casamance donc fii la jóge ñu léegi ñu nekk jóge fii ñoo dem Mali comme man mii rek ma jóge nii dem Mali toog fa tey maa ngi dund France laay dund comprendre nga am naa fa ay doom ñoom ak kora bi ma dem fa ñoom buñ ko tëggee mën nañ ko tëggee seen comme kuy tëgg fii rek kuy kora man damay dëgg accent sabar bi fekk tëgguñu kora comprendre kora bi lañ yore mais accent bi sabar la ñuy jël parce que loolu la ñu xam léegi ñële tamit suñuy dëgg peut-être accent tubaab bi jazz bi la ñuy tëgg mais c'est pas la pure kora dafa am ay racinam moo tax tey boo demee Casamance Gambie ñeneen ñi ñu ñuy tëggee ak ñeneen dañu ne ñoom tëgguñu kora waaw parce que am boobu mooy des mais Afrique de l'Ouest nag
la affaire bi nekk mais présentement fii suñu dëkk bi Sénégal. waaw. léegi li ma bëgg a xam parce que tey am na ay instruments wala ay métiers yoo xamante ne nii c'est héréditaire. da ngay doon ci diw ci sa papa wala ci sa maam. ndax tey dond boobu rek doy na ci nekk choriste. déedéet même boo ko doonoo da nga koy jàng boo ko tarbiwul du ñëw parce que am na ñoo xam ne ay cadre lañ ay géwël lañ te mënuñu dara parce que affaire bi kër famille boo fa juddoo dafay mel ni université day am kuy mën a defar kora kii di woy kii di tëgg jémbe kii di def li kii di rencontrer seulement que des histoires kii moom day tëgg nii rek léegi loolu nag il faut nga tarbiiru ko moo tax ma ne la kora c'est un peu mystique boo ko tarbiirul nag du doo affaire bi du la wuyu. même loo ko doon non da nga koy travailler du question affaire bi sama deret la ñun ñëpp suñu deret la mais da nga koy liggéey pour affaire bi mu taxaw boo ko liggéeyul moom doo ko am keneen nag man na ñëw jàng ko tarbiiru ko gën si su ko tarbiiroo mu gën la garaaw. te fekk moom sax doo nekkul ci deret. waaw mu gën la garaaw léegi jarul affaire u soxor jarul kii moo la man parce que moo ko liggéey doole la rek xam-xam la da nga koy wut nga am ko waaye nag yow boo ko tarbiiroon nag ngay gën a metti moom lu mu metti da ngay gën a garaaw waaw. léegi tey nouvelle génération. ñu ngi boole kora ci seen dund. donte bokkoon na ci sax bu njëkk. mais tey cette génération boobu lan nga leen di ñaax. ci wàllu instrument yi nga xamante ni ay instrument cosaan la. gën ko jàng rek bañ a am rëy bañ a suivre succès bi bañ a topp muunin bi quoi xaalis bi xam nga fii ñett la rek succès ak xaalis ak jigéen maanaam fontu daal di tëdd xam nga di jàng dem si ñu ko man ñi dem tarbiiru leen même bu dee sax xam nañ ne ñoom ñoo gën a gaaw kii gën ko nekk si see bi mais ñu koy jege parce que chaleur waa ji paa beeg wala ku ko man loolu daf leen di wàll comprendre nga parce que kuy ñaan moom nii ngay def mais su paree day def nii donc ak ju ko wër yëpp daf see am chaleur bi dafa am important mën na ñëw di jàng te du ma ko wonal dara mais muy toog di ma déglu day dem ba affaire bi daf koy dugg moom comprendre ñaari nit bu ñuy ànd rek bu yàggee dañuy niroo suma tamba koy kanku tamba koye mais wali belarin salum wancho wali fana belarin mama janke wali